الشعبي. يا اهلا وسهلا يا ابني. Niass Goumba Abdullahi. Niass na nga def naka yi tey. nii rek sant yàlla. gis nga ni ma defati de ak ma daanaanu ci sëriñ. dara ji moom joxuma ko rek après. ak ma daanu ci sëriñ. macha allah sëñ bi looy wax fans yi nag ñi nga xam ne yow fas yéene gunge. waaw di wax mbokk taalibe yi ak ñëpp di leen wax ne suba nañ ñëw ci jàmm dal ci jàmm bu leen kenn provoqué bañ uyu ndax jàmm laa oote dañoo woote rek pour ma dem wuy ji incha allah li may wuy ji maa ngi ak 100% confiance di ko wax ñëpp incha allah fekkee Sénégal ci man lay dalee rek suba dina lépp dina jeex incha allah di wax ne nag bu kenn mer Sénégal ci jàmm rek la ñuy nekk incha allah. incha allah sëriñ bi dal la woote ñëpp uyu si dal incha allah jërëjëf Niass. asalaamaaleykum. marhaban Chaabi. يا اهلا وسهلا يا ابني. Niass Goumba Abdullahi. Niass na nga def naka yi tey. nii rek sant yàlla. gis nga ni ma defati de ak ma daanaanu ci sëriñ. dara ji moom joxuma ko rek après. ak ma daanu ci sëriñ. macha allah sëñ bi looy wax fans yi nag ñi nga xam ne yow fas yéene gunge. waaw di wax mbokk taalibe yi ak ñëpp di leen wax ne suba nañ ñëw ci jàmm dal ci jàmm bu leen kenn provoqué bañ uyu ndax jàmm laa oote dañoo woote rek pour ma dem wuy ji incha allah li may wuy ji maa ngi ak 100% confiance di ko wax ñëpp incha allah fekkee Sénégal ci man lay dalee rek suba dina lépp dina jeex incha allah di wax ne nag bu kenn mer Sénégal ci jàmm rek la ñuy nekk incha allah. incha allah sëriñ bi dal la woote ñëpp uyu si dal incha allah jërëjëf Niass. asalaamaaleykum.